salaamaaleykum daleen a jàmm ci Dëkk Dakar dafa am ay samba boy yu songu benn station service bu nekk sa Touba yu naaw bañ dajee station service bi dañoo jël seen oto daal di daw waaye si yoon bi malheureusement pour ñoom oto bi dafa daal di paat mbir mi moo ngi xew diggante 3 heures du matin ba 4 heures du matin lu toll ci fukki samba boy yu yor ay armes teg si sol ay kakul dañoo songu lii di station service bi seen objectif nag nekkul leen lu du couvre-feu bi ba ñu eggee si station service bi nag fekk nañ fa ay nit comme lii di gardien ak i employé waaye si lu gaaw lii di samba boy yi maîtriser nañ ñi fa nekk récupérer clé yi après si lañu leen daal di yeew nañu dem xooli vidéo de caméra de surveillance bi mais balaa loolu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné wu ngeen partage vidéo bi ngeen like vidéo bi tamit sur ce nañu dem. Comme ni ngeen ko gisee animal samba boy ils sont très bien organisés mais nan leen def ba réussir yi loolu la ñuy essayer analyser tey nañu essayer identifier faiblesse yi ñu mën a gis ci station service bi premier constat bi ñu mën a def mooy que porte yi dafa nekk porte yoo xamante ne ay porte yu yomb ubbi la te vitres yi fa nekkul ay vitres blindées genre endroit yu mel ni dafay baax mooy am vitre blindée beneen constat bi ñu mën a def moo di caméra de surveillance yi ñëw nañ trop suñ gënoon a renforcer caméra yi dinañu mën a permettre peut-être ñu am benn affaire boo xam ne dañu mën a identifier ñiy def lii nii waaye malheureusement nombre de caméras limité loolu aussi tamit fay la si. beneen signe de faiblesse mu di gardien bi est-ce que am na formation dëgg pour mën a gérer situation de crise yi on sait pas mais
mieux vaut nga am gardien yoo xamante ne dañoo expérimenté nga mettre leen dans des conditions yoo xamante ne duñu mën a riposter mais situation bi nekk na situation goo xamante ne dafa extraordinaire parce que soo amee lu toll ci une dizaine de assaillants yoo xam ne dañ laa songu mieux vaut nga abdiquer que ngay nekk di xeex ak ñoom parce que dañ lay gaañ. beneen constat bi ñu woon a def mooy coffre-fort bi comme ni ngeen ko gisee animal nekk na mbir moo xamante ne dafa neex a déplacé amaana du lu baax muy am coffre boo xamante ne dañ koy ancré suuf. te ba boobaa pour nga récupérer coffre bi foog nga dajji ko loolu noonu dina mën a permettre lii di gendarmerie wala policiers yi yu am temps wu intervenir. parce que genre situation yi l'essentiel c'est de gagner du temps est-ce que xam ngeen plus de 70% des braquages yoo xamante ne dafa jàll li waral loolu mooy manque de protocole sécuritaire boo xamante ne dafa basique dafa am ay détails yu bëri yoo xamante ne dañ koy négliger loolu waral mbir yi yomb. yenn solution la ñu war a mën a mettre en place pour que lu mel nii bañ a am première solution moo di am ay portes blindées te it am ay vitres yoo xamante ne dañ leen renforcer amaana sax mën nañu installer benn séjour boo xamante ne à côté lay doon comme ni ma leen ko waxee aussi mën nañ def aussi comme ni ma leen ko waxee mën nga am coffre boo xam ne dañ koy ancré ci suuf maanaam ci sol bi lay ne de la renforcer système de surveillance bi installer ay détecteurs de mouvement ak aussi système boo xamante ne dafay alerter directement police banque yi bëri moom la ñu am. beneen solution moo di former personnel bi fa nekk ci ay situation d'urgence dafay protocole yoo xam ne dafay clair bés boo xamante ne menace bi dafa am rek ku nekk di nga xam exactement li nga war a def te it def ay exercices yoo xamante ne dafay régulier comme ça ñu mën a garder seeni réflexe. quatrième solution bi moo di chaque jour da ngay fexe vider coffre-fort bi bañ fa bàyyi xaalis te it utiliser ay système de dépôt automatique par exemple nit suy fay nga privilégier ay paiement automatique. cinquième solution bi ñu mën a mettre en place mu di collaborer ak koñ bi dañuy créer benn système de vigilance boo xamante ne ba lépp loo xamante ne dafa xew rek lu suspect voisins yi dinañ mën a alerter autorités yi pour que ñu mën a intervenir mais balaa loolu da ngay waxtaan ak ñoom pour mettre loolu en place te it ñu wax leen lépp loo xamante ne dañ ko gis comme ay comportement yu suspect ñu mën koo signaler pour que ñu mën a jël seen yu matuwaay parce que comme braquage bi ni ngeen ko gisee gars yi sont très bien organisés te xam leen bu baax luñ bëgg. mbir mi nag muy nii affaire bi nag nekk na loo xamante ne lu métti la pour borom place bi parce que moom nii perdre na ci xaalis bu bëree bëri def na ci ay investissement massif yoo xamante ne gëm naa ne balaa moo koy récupérer dina xaw a yàgg te lii nii yëpp dafay gën a décourager di entrepreneur yi wala ñoo xamante dañuy am ay projet donc autorités yi war nañ gën a mën a renforcer sécurité yi pour prévenir genre de mbir yi mel nii. noonu laaj nag seen xalaat à travers le commentaire bu leen fàttee abonné wu ngeen like vidéo bi sur ce ñoo wax ta ba beneen sur Dakar Destar